Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci diwaanu Pamène mu ngi bokk ci commune de Tassette arrondissement de Noto département de Thiès te nag ñu ñëw seet si ab ndaw boo xamante ni day door waar di yëngu ci ay mbir yu bëri yoo xamante ne xam naa buñ ci duggee yéen ñi seetaan di ngeen ci xam dara. ñu ngi nuyu waa dëkk bi di nuyu imam Modou Dione waaye itam chef de village Mamadou Diouf di nuyu suñu soppe yi suñu xarit yi waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Salam TV à travers le monde entier bàyyiwuñu kenn di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal kilifa diine yi di ñaan ñi feebar nekk hôpital suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen ba ñu delluwaat seen njaboot. ñi caabi feete gannaaw aussi ñu leen di ñaanal suñu borom teggil leen nattu googile ba ñu delluwaat seeni kër. tey mbokk yi ngeen jànnoo ak Jënn waay ba xamante ne dañuy bàyyi rek mu présenté wu wax ñu moom mooy kan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu. kon mbokk yi ginnaaw loolu dinañ fas yéene muslu saytaani jàng fatiha falaxe naa si rek comme niñ ko aadawoo di def rek ñaar ñoo tase rek man maa ngi nii fas yéene tase ak Salam TV kon loolu tamit ak ubbeeku la ci la rek yàlla di ñaan yàlla rek yàlla def jàmm fii ci Pamène defal ko ci Salam TV def ko ci réew mi yëpp def ko ci Sénégal kon ñu ngi ciy ñaan yàlla incha allah di wax ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahi rahmani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri hasidin idha waqab min sharri naffaasaati fil uqad bismillahi rahmani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. loolu maa ngi ko ci jiital di ñaan sunu borom defal ñu jàmm musal ñu saytaan ak musiba ak balaa musal ci Salam TV bu baax a baax maa ngi koy ñaan yàlla bu baax di ci sant bu wer bismillah. waaw ñaan bi am na solo sëñ bi buñ sañoon nga présenté wu wax ñi lay seetaan yow yaay kan. waaw salaam man maay Mbaye Gning maay juddoo fii tundu Pamène de yaroo fi ba yàlla defal ñu fi ak mag ñu nekk ci sunuy góorgóorlu di ci sant yàlla bu baax macha allah alhamdulilah. Mbaye tey dañu ñëw ànd ak yow en tant que nekk ci liggéey bi ci wàllu door waar topp ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci ay buntu di daan seeni doole. tey boo déggee door waar tey sa xel ci lan la jëm. macha allah door waar bu ma ci jóg bu ma ci déggee bu ma ko déggee nii door waar mu ngi dem rek ci góorgóorlu ndax ñun ñi dañu juddu fekk door waar waaw ndax ñun juddu nañu fekk fi mbay fekk fi sam ci la ñu nekk tamit boo commencé xaw a jëm mag tuuti rek ñu dem jàngi métier waaw kon faw buñ ko déggee rek sunu xel faw mu jëm ci sunu métier bi ñu jàng quoi. ci loolu la ñuy dugg rek kon boo ñu waxee métier dañuy bàyyi nga wax askan wi Mbaye Gning ban métier la jàng wala bokk yan métier la jàng. waaw Mbaye Gning yàlla dogal na nag mu juddu fekk papaam ak rakki papaam yëpp ñu nekk ci homme de bâtiment mu yaru ci loolu noonu. yàlla dogal ba mu nekkee tout tànka saa bu demee ci ñoom mu ngi xëy ak ñoom di gis lu ñuy def yàlla tamit mi nga xam ne mooy ubbil ñëpp daal defal ko daal mu kóoru loolu noonu mooy carrelage bi maçonnerie bi loolu moom yàlla defal na ñu tàggatu ci bu baax.
voilà kon mën nañ jàpp ne Mbaye maçon la wala entrepreneur maçon la. waaw loolu tamitam waaw ndax ñu ngi ci bâtiment daal ñu ngi koy engagé daal yàlla di ñu ci suturaal bu baax a baax a baax ñu siy jéem sunu kenn tulaay kattan tamit waaw yàlla defal nañu ci sutura bu baax daal. kon jàngeen maçon bi ba léegi fi ngeen toll nii yéen a ngi koy liggéeyal nit ñi. waaw ñu ngi koy liggéeyal ñu ngi engagé sunuy chantier bâtiment yëkkati bâtiment ñu ngi engagé sunu carrelage di ko carrelé. ok kon yow ginnaaw maçon bi nga doon. carreleur nga en même temps. waaw carreleur moom laa njëkk a def sama diffusion pour jàngi karu quoi. nekk ci carrelage bi. yàlla dogal comme ni ma la ko waxee rek. ci sama papa bu ndaw laa nekk. fekk muy liggéey loolu yëpp di engagé bâtiment tabax di engagé bâtiment karo. yàlla ubbil ñu. yooyu yëpp ñu man ko ndax am na ñoo xam ne jàngal na leen métier tey. ñooñu foo leen fekk karo kese la ñuy liggéey am na ñi yàlla dogal mu jàngal leen métier boo leen fekkee ñoom bâtiment rek la ñuy liggéey tabax rek. waaw ñun nag ci kanamam la ñu yaru yàlla def na bâtiment bi dañ koy tracé yàlla defal nañu carrelage bi dañ koy yëngu bu baax a baax. kon jàng carrelage ak jàng métier kenn nit moo la ko defal. waaw carrelage bi ak bâtiment yëpp kenn nit moo la ko jàngal. waaw. sam papa bu ndaw naka la demee woon loolu ndax yomboon na ci yéen. ndax yomboon na. waaw bu ma la nee yomb na tamit xam nga loo gis rek teraanga nekk ci jafe-jafe am na ci. dina am yi ñu métti quoi waaye nag wax dëgg yàlla comme ni ma ko jàppee yomb na ci man ndax am na ñoo xam ne yi ma ci def man ko am na ñu ci def lu ëpp loolu mënuñu see tabax en même temps comme niñ ko taamu kon loolu sant yàlla la. su ma la déggee da nga jàng métier en même temps muy métier maçonnerie wala bâtiment ak carreleur ndax loolu bi nga koy jàng te ki la ko doon jàngal di sa kilifa ndax ne amoon jafe-jafe ci biir njàng mi. non jafe-jafe bi bëriwul. ndax parce que man dama jël sama décision. dama demee tam li ma def loo ma def li ma bàyyi loo ma bàyyi. te xam ne lii moo ma yëkkati loolu rek li ma yëkkati woon rek mooy sama soxla moo tax jafe-jafe bi du bëri. ndax looy sakku lu ne nag dina am ay tolluwaayu jafe tuuti nii mais dangay comprendre ne li ma soxla moo ko waral. mais peut-être amoon nga choix ci liggéey bi lu gënoon a yomb ci yow. comme li gënoon a yomb ci man ci liggéey bi. liggéey bi moom dama cee sant yàlla bu baax ndax man. bu ma gisee ñu def li ma mosut a gis dama koy tóoru ba man bu ma fa jógee rek yàlla yombale na ma loolu dama koy def pratiquement. waaw loolu moom wax dëgg sant naa ci yàlla. ñaata nga diire ci njàng métier bi. métier bi comme ni ma la ko waxee rek même man bu ma demee voyage jour bi ma def voyage Dakar jour boobu sànq la yem bu ma eggee suba bu ma egsee ay une heure fa la yenu ba ñuy wàcc ma ànd ak ñoom na ba loolu dimbale na ma ci ba temps bi ma jóg pour lii nii naan maa ko dem jàngi nii wax dëgg yàlla 98 la ci Moussa Diouf sànq 99 ma dem toogal ko bo 2000 ma dem defi leneen duggaat naa ci dem jaay def amila waaw loolu def naa ko ba 2004 ma delluwaat foofu noonu pour leeral li ma jàngoon. waaw nañ taxaw foofu tuuti kon diggante bi ngay def métier maçon ak métier carreleur ci diggante bi bàyyiwaat nga ko ba dem def ambulant. waaw ndax man ambulant laa njëkkee avant may def loolu ndax 97 laa dem Saint-Louis def foofu pâtisserie. ah bon. waaw wala doon def pâtisserie ci sama benn mag di liggéey ak moom ñu ànd jaay. waaw ñu doon def ñaari bonbon de ren di def Versailles. waaw ku soxla ay ngato
loolu lañ doon liggéey waaw fa laa jóge nag yàlla dogal moom soxnaam mu am feebar ñu dem Dakar fi laa demee Dakar tamit samay waajur ñoo fa nekk fi laa demee soit bu ma fa demee dem sànce ba fa lañ jógee ñëw te teewul nag dama doon dem naweti nag ñëw nawet 98 99 ma ànd ak sama benn ñun ñoo yarandoo fii mais moom sama papa bu ndaw la moom ma féete mag tamit sama mag la daal muy Biram kooku sama idol la de ñoo ànd demaat foofu noonu moom ma fa njëkki nag waaw kooku mooy sama deuxième patron lu bari def na ko ci man ndax def ñu yarandoo fii mu xam ma gars yi buñ may ragal ci leen mooy jël volonté jox leen ko mu def ko maanaam moo la force maanaam ci formation bi li mu def ci yow ci formation daal ok dama ko ci sant ndax def maa xam daal am fi ma wóolu benn affaire ñu ne na ko mbay def gars yi ne non pour jàppee nañ ma am parenté la quoi moom mu ne leen jox leen ko dafay def buñ ma ko joxee yàlla dimbale ko tamit ma def ko kon tey mën nañu wax ne Mbaye homme de 12 métiers pâtisserie jaar nga ci def nga marchand ambulant am li nga gis def maçon carreleur mu nekk loo xamante ne jaar-jaar boobu tey fii nga toll tey ne nii nan la def ci yow. alhamdulilah nag jaar-jaar boobu ci gën a sant yàlla bu wér rek ndax foo dugg fu ne rek di nga fi amee njàngatu àdduna bu baax ndax loolu rek sant la daal ndax bi ma ko bàyyee sama ambulant du comme yeneen bagage dama doon dem nag jënd fudan xombol dem jaay ko Saint-Louis. jënd fudan xombol. jaay ko Saint-Louis. ñu gis ci sunu bopp. ba yàlla dogal bi ñu commencé ma xam ne lii ne man naa neex nii daal mais man naa dem tamit bu mu xaw a cate. ma ne comme man def naa sama li ma def ci maçonnerie ak carrelage faw ma dem pour ñu jéem ma faa xam daal. voilà mu gën a set aussi. voilà mu gën a set. def naa même 2001. àndoon naa fi ak ki ñuy wax sunu imam Modou John. kooku àndoon naa ak moom ñuy tabax ay ndaal. ay ndaa. waaw ndaal ci suuf lañ ko doon tabax. wax ko yëpp waxi ko soog a dem jaay. daan nañ dem jàkk. ñu def ko fa. ci seen côté marché ba noonu côté forage bi. daan nañu fa tabax 25. ñu dem dëkk bi ñuy wax Mbaloo ñu tabax fa ci seen kuréel foofu. ñu tabax fa ay 25 wala ay 15. léegi buñ fa jógee dañuy dem fii nii fi ñuy wax Taten. ñu tabax fa comme loolu noonu. ñu dem Kisan tabax fa. buñ fa jógee dañuy dem ci caat. wax yooyu. dañ jaay ko foofu. tabaxaat fa yeneen. bàyyi ko fa. voilà comme noonu rek. dégg naa kon yow vraiment jaar-jaar bi am na solo riis na am nga ci expérience ci milieu bi nga xamante ne tey mooy wàllu ciment ndax ci loolu lépp ngay wax noonu ci cimenterie ciment lay delluwaat tey ndax yaa ngi am ay chantier di expérience bi nga amoon nga dégg ci dundee maanaam nga ci liggéey mooy chantier wala carrelage wala boog maçonnerie yaa ngi ci am ay chantier. waaw alhamdulilah maçonnerie maa ngi ciy am chantier carrelage maa ngi ciy am chantier waaw maa ngi ciy am chantier te wax dëgg naka lay demee yow xanaa da ngay jël benn maanaam boo amee chantier bâtiment buñ ko waree carrelage yaa koy engagé en même temps wala boog da ngay am mën nga am fii chantier en même temps nga am fële carrelage. man xam li waral loolu. parfois du am. parfois tamit mu am. man du ma ñëw. naan la mën naa maçon mën naa carrelage mën naa leneen non sama métier comme jàng naa ko nii yàlla defal na tooguma maa ngi ci yëngu li ma ci waay fekk xam ne lii mën naa ko mu sant ma ko ma defal ko loolu ndax imagine naa leen man loolu sax man duma ko man ñëw naan la nga jox ma bâtiment ma naan la maçonnerie la nga am sa carreleur dama la koy bàyyi man ma liggéey sama maçonnerie. keneen ku ma xam ci karo bu ma woowee ma dem karo ko. waaw loolu moo ci ëpp na ko. tey
tey ndax mën nañu wax ne Mbaye dina jógee fii dem sànce Ndakaaru dem liggéeyee ko fa wala yow ci dëkk bi fii rek nga yem ci village bi. non man fu ma waay woo maa nga fa man toogaay laay bañ bu ma toogee Dakar am li ma fay liggéey ñu woo ma feneen ma dem fa ma pare Dakar sama liggéey pare naa fa maa ngi bii sama dëkk bu ma sant leneen ma defaral ko man xeebuma lenn waaw instant yi nii maa ngi nga ko di fa traversé sama estima waaw loolu yàlla tegal na ko yes dinaa fa am sànce carrelage sànce yi daal fi ñu fa waay woo daal ñoo nga fa voilà sànce yi fi ñu la fa woo yaa nga fa waaye ñu gis ne yow yemaloo ci loolu yaa ngi ci carrelage bi mais yaa ngi ci aussi reportage bi loolu il faut que ñu ñëw ci bu baax a baax kañ nga jàng wàllu reportage bi photographe nga quand même kañ nga ko jàng yàlla dogal na man photographe ndax jàkkaarloo la caméra bi s'il te plaît. ndax yàlla dogal na man photographe la ndax comme li ma la wax rek saa su ne sant yàlla moo ñu wax lépp lu ñu def rek wala xel du ñu am nii rek yàlla moo ñu ko may du nag du maanaam comme loolu noonu nag du tiit daal am na ñoo xam ne bu ñu gisee yaa ngi def ne yaa ngi def laa mën nañ koo jàppee tiit waaye du ab tiit daña yaafus la non foofu dafa jara leeral de Sénégal moo xaw a yéem te fii nii tamit boo toogee fen nga ne fii la rek foofu bu xamee nu mu demee rek day daal di yéeme te maanaam bu la yàlla defalee jom bu boo toog tamit faw ngay sabablu yàlla may na la sa xel jëm koo utiliser tamit ndax yàlla dogal na comme wax naa la ne bi ma jàngee maçonnerie bi après diggante l'an 2000 ba dem 2002 2003 maa ngi ko doon jaay fu dans Saint-Louis wala jàngee sama métier photographie dama xool ne métier photographie bi li ci ub guddi la di set nga dem sa labo teew la nga dem defi leneen man bu ma jaayee ba wàcc damay dem ca studio ba waxtaan naa ak borom studio bi muy Moussa moo ma jàngal métier Moussa Bax moo ma jàngal métier photographie Saint-Louis bu ma wàccee dem naa ci moom mu ñëw woon ma nii la ñuy photo nii la ñuy photo nii la ñuy photo nii la ñuy photo jox ma ma photo ko yàlla dogal na tamit sama photo bi ma ko njëkk a photo tingul fenn ma photo ko normal comme ni la ko wone woon jox ma dimension yi koy photo nit ki taxaw nii nga koy photo booy photo ku toog booy photo bitsi nii nga koy photo ci loolu laa doore wan ma ni ñuy génnee film bi ndax boobu film moo am yaay dugal sa film fii ko mu jàpp nga xam ne jàpp na nga commencé tirer boo tirer dañ koy manuel mu demaat ndax boobu automatique amoon voilà ci loolu laa démarré de yàlla tamit yombalal ma ko ma nekk fa comprendre ko delluwaat dem Dakar ab ancien appareil ancien boo xam ne kii bi dafa ndaw pour nga photo ci rek beneen affaire la man nekk foofu di ci def samay kii ba maintenir ko am na ñoo xam ne say pour ñu jot ko pour photo ci ndax verre bi moo ndaw pour nga xool ci toyante nit ñi mais yàlla baax na nga ci taxale ko voilà ma ci jël sama reportage bu ma amee benn ma teewlu ko ba am ko bokk na ci Salam TV mii taxaw nii fii nii reportage bu siw bu gën a kii fii moo ma ko fi njëkk a jox bu muy ngente taawam bi ñu tuddee Sëñ Fallu ndeysaan loolu du ma ko fàtte mu jox ma ko ma rapporter ko ma foog ne moom gis na ci lu kawe njortam ci la nit ñi commencé xam ne kii kat ku ko jox kii reportage dina ko rapporter am ñu gam am ñu dul gam am ñoo xam ne dinañ la ko jox mais loolu yëpp yaay comprendre rek kon jamono yooyu yaa ngi doo door waaw ndax fekk na ma def waaye dama comme ni ma la waxee dama ko bàyyi toppaat métier bi am jamono yàlla dogal na ci man feebar
kon xam na 2006 yàlla dogal ma am feebar ba ay 2007 yooyu ma soog a kiyaat ma jënd appareil nag bi ma ko jëndee 98 ci laay rappelu loolu fekk na nag man maa ngi doon def ay photo nii buñ amee comme soirée beneen xew-xew ma dem photo ji ko mais 98 ci laa ñëwaat sampuwaat reportage jënd sama appareil waaw moo tax reportage bi ma gën a siwal fii bool bu bokk na ca loolu te moom mu ngi nii taxaw kon faw ma seedal ko loolu moom jërëjëf waaw c'est en 2008 waaw kon bu ma gisee mu nekk ci aar bi tamitam loolu dama ko ci félicité xam ne ñëpp ci loolu lañ jaar rek ba taxaw yal na ko yàlla taxawal dëgëral ko macha allah ñu ak fu kawe sunu njort léegi ginnaaw loolu métier reportage bi naka nga ko dundee fii ci au niveau du village reportage bi ndax yomb na yan jafe-jafe ngeen ci am ak noo ko dundee. salaam comme ni ma la ko waxee nii rek nit ki dina la xool doylu la jox la ko yow nga dem góorgóorlu boo demee nag wàllu reportage façon nit ku ne ngay fekk di nga fekk ku baax du am kóolute di nga fekk ku baax am kóolute di nga fekk ñoo xam ne compliqué voilà dañoo compliqué mais yooyu yëpp ci fi nga jaar moo lay tagat ba nga jéem a def sa bopp mën a defar ku ne kon yow ko fekkee nga jéem a ànd ak moom ci li mu bokk ba nu lay comprendre maanaam koo jëfanteel rek la cay génne mooy nga comprendre ko voilà te man tamit maa ngi sàmm képp ku ma jëfanteel bi moo ko njëkk a wax waaw bu war amee ci moom lay jóge te yàlla may na ma tamit ma jéem a ànd ak samay muñ di muñ lu daal ndax looloo ñu mën a tax ñu ànd ak des fois nga reporté li ngeen waxante du ko def des fois nga indi album bi aussi mu indi ci ay yeneen yooyu day am ci biir liggéey bi waaw d'accord loolu mën na nekk sax ndax mën nga indi album dafa fekk keneen mu fekk na keneen la ko buggal am yeneen kii am yeneen yu la ci kii loolu mënta ñàkk loolu moom ñu ngi ci santé bu ndax ci liggéey bi yenn saa yi nga def reportage ba pare yow nga ñëw amul la ci neex nga dem tirer photo yi pare amul la ci neex am gis ne am na erreur technique waaw loolu moom am na ndax dangay reporter dem ña man nga dem liggéey photo ñi ko yor du kenn man nga dem am erreur la ko cala booba waaw loolu day am man nga dem tamit am erreur photo ndax machine la rek loolu moom mos na ma daal bu baax a baax mais bi ma lay wax ma yor sama kii bu ndaw ba appareil sama photo soirée loolu dal na ca waaw ndax bi ma ko photo bi ma def sama kii sama miso koy ak fi ma waroon a nekk ndikete mooy na foofu noonu ma continuer rek di tiir waaw ma dem mu am photo yi ñu dem loolu moom mos na maa dal foofu bi appareil carte xewee tamit loolu dal na ma rapporté naa benn xew ma éclabo rek naka laay si ñu dugal carte bi mu lekk yëpp waaw loolu beneen affaire léegi sa diggante ak client yi sa genre yooyu bu amee naka lay demee ñeneen ndax dañ la jéem a comprendre loolu noonu sant naa ci yàlla bu wér ndax lu yàlla def rek mbir la kooku noonu ñuy continuer ci ànd boni ndax parce que bi mu demee noonu ma wax waa ji sa machine bi de lekk na samay carte mu niin walaa ji la boobu ma continuer ñooñu nag dañoo leeroon lu ñuy def moo ma fa yàlla woon ma continuer sunu labo ma wax ko sama photo yi de dem nañ mu ne ma xanaa dangaa jaar feneen ma ne ko waaw labo yu sunu jaar bon nga comprendre xam nga dégg moom
dafa neex ci nit am na ñu koy ragal mu mel ni day xaw a kii mais waxal dëgg bi dañuy noppi lu nekk ci xam nga affaire technologie am na ñoo xam ne yàlla may na leen am ñoo xam ne mën nañoo dem récupérer photo yi ba nga gis leen ni mais après boo leen defaatee envoi rek dañuy ñëw la mais ci la nekk ba am ay photo yi ma am génne leen pour won ko waaje waaw dem naa expliqué ko waa ji gëm na ci yàlla am na li ma jotoon a avance ma delloo ko leen li mu bayil ma leen li man ma góorgóorlu ci photo yi li ma ci jot ma jot ko waaw defaral ko photo yi mag wax ak moom lu rafet moom tamit mu kam yàlla alhamdulilah la masha Allah alhamdulilah tey loolu bu ma daloon ci ko mel ni nan laa koy waxee wuyee ngoom kon saawaay loolu nan moono Mbaye day def li mu mënul nag Mbaye day def lii ak lii te da nga wax lu am solo mooy maanaam jàpp ci lii jàpp ci lële ndax jamono wóorul gis naa nga jàpp ci da nga jàpp ci jaay fudan nga dem ba xalaat ne fudan bi ma jàpp nii kat mën na dem ba bés ñëw comme noonu doxandatul dox xaaral delluwaat ca métier ma ndax xam ne métier moom du réer nga jóge ci métier maçon bi ak carreleur bi nga ne loolu doyul xaaral ma demaat ci reportage bi dem doon ab photographe ndax loolu benn temps la xoolal loolu nga tey nga accumuler tey boole ko tey jii nii tey ndax fii nga toog ni Mbaye buñ la woon téléphone kar ci métier bu nekk ñoom di nga xam nan nga koy orienté ak noo koy programmé ba mën na def fi mission yëpp. incha allah rabbi yàlla moom moo yor lépp yàlla mooy organiser lépp loolu day am de ndax dañuy nekk ci temps bi yàlla boole laay gën ci jàmm ñëwal defal ma li man damay dem defi ko bu ma woowee reportage yàlla defal na ma nag pour ma déglu nit ki lu amul wax dëgg yàlla bari ndax dama xool nan laa koy mane nan laa koy te nag da ci ëpp solo nag waxal nit ñi dégg boo ma soxla woon tey soxla nga ma carrelage maa ngi sa kër di carrelé keneen soxla na ma maçonnerie dama ko instant yi de maa ngi fii nii waaye nag damay xool ban temps laa fay mën a dem dinaa fa dem yàlla defal na ma may ànd ak ñi ma wóolu ñoom laa fay poste carrelage bi faw ma ànd fa ak ñoo xam ne wóolu laa leen nga xam ne Ablaye mi kat bu ma ne lii dama leen fay bàyyi ñuy doxal normal ma dem rapporté ndax expérience yi nga am yëpp yaa ngi koy transmettre yéen xale yi tey ñu ne man ci Mbaye laa jaar moo ma jàngal lii ma nga jàngal lii ndax yaa ngi koy def loolu yaa ngi def loolu. waaw loolu maa ngi koy def moom surtout dëkk bi fii nii bari na ñuy yor turel nii jaar nañ ci man ci wàllu maçon macha allah man nga def ci ñoom def ci ñoom ndax ñu man dinañ am ay seen seede waaw incha allahu rabbi reportage bi amagul ñi nga xamante aussi ñoom ñu ngi intéressé wu ndax yaakaar naa loolu nit ki moo koy bëggal boppam xëy na peut-être reportage am na ñuy wax waaye xam nga reportage daa xaw a jafe nag waaw di nga ko gis mu mel ni lu yomb la waaye dafa xaw a jafe mais sama rak daal kooku moom day dem reporté ci Adama waaw te ak ko jàngal waaw ndax comme ni nga waxee métier bi rek ndax loolu moo ma ci arrangé quoi te am na fi benn photographe boo xam ne ci art bi laa ko fekk Assane Ka tamit dinaa ko seereel fu ma jàppee fu ma ko wooyee muy suma moom tamit yàlla defal na moom muy def métal yi fu mu jàppee mu woo ma mam équilibre tuuti damay dem noonu lañ ko jàppee kenn fu ne di jàppalante waaw kenn fu ne am jàmm ak sama rak boobu ndax fu ma dem nii terrasse ci sama bâtiment ñu woo ma reportage Jolof te maa bay aada laa woo mu dem rapporté ji te même jour ba ñu woowaat ma reportage ci police fekk ne moom pare na dafa pare rek dem rapporté ji la kon instant yi affaire baa ngi dox quand même yéen a ngi ci muy dox bu baax a baax waaw alhamdulilah muy raam daal ñi raam ngeen di encaissé quoi raam yëgu leen dëgg bu mu métti gis nañ ne reportage rek gaa yi ngi tabax bâtiment yi ñu ngi dox gaa ngay tabax
gaa ngi photo di filmé wu ci mariage yeeg ak lu xew tour de famille yeeg yooyu affaire yaa ngi dox. Tey Mbaye ñu ngi cappaandaw émission bi kon mbokk yi rek comme ni ngeen ko déggee ñu doon dalal ki nga xamante ne mooy Mbaye Gning vraiment fii ci diwaanu Pamène mu nekk ab ndaw bu am pas-pas ndaw bi nga xamante ne vraiment day contribuer ci doxal réew mi waaye itam gox gi ñu nekk di Touba Pamène mu nekk un homme de 12 métiers comme ni ñu koy waxee te mu wax ci lu am solo bu ngeen seetaanee vidéo bi di ngeen xam ne am na jaar-jaar am na expérience ñu bëri ñu koy gis xëy na muy dugg ci yenn mbir yi nañu xam ne moom da ko jàng lépp lu muy def da ci ànd ak professionnalisme muy carrelage bi muy wàllu bâtiment bi ba ci reportage bi bu ci nekk am na lim ci def ba mën a tey toog di ko defal doomi aadama yi tey boo amoon message bi ngay lancé ndaw ñi fii jamono toll lan nga leen di wax. lan laa leen di wax ñu góorgóorlu bu baax sax ci xam-xam dañu xam ne am na woykat bi koy bés bu la xesa raw boobu la bés moom jàllan waaw ñu xaw a bañ a sagan ñu xool ci mag ñoo xam ne ñuy góorgóorlu di dem di nga gis ko xam ne day góorgóorlu di dem te teewul ay jafe-jafe topp ko waaw kon kooku moom bu góorgóorlu nan lay demee kenn ku ne na bàyyi xel ci loolu xam ne yàlla nag moo yore lépp waaye sant nañu nañu dem sabablu na ñëpp góorgóorlu bañu xayal dañu wàññi jaaxaan yi bu baax boo ko defee rek te kenn ku ci ne na ci ànd ak dégg ak déglu ak déggaat loolu maa ngi leen dégg ñaan macha allah. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñamoon mbégte dalal la rek ci suñu émission bi nga xamante ne ñu ngi topp rek daan doole yi muy talent Sénégal xam ne ndaanaan yëpp kenn ku nekk yaa ngi bay sa waar lan ngay tàggatoo. di tàggatoo ci kenn ku ne na topp waaram rek te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax di sant nag koo xam ne tamit moom la ma yàlla jaarale ci loxoom muy sama patron Ousmane ñu ngi di ko ñaanal yàlla su foyof ci kawam amiin waay di ko sant bu wér te ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll macha allah di ñaanal sama waajur bi nga xam ne moom mooy yëkkati teg ma ci loxoom bëggoon na lool ma koy ñaanal bu baax di ñaanal sama mama yàlla yàkkal ko fi may ko wax amiin sama aw tamit maa koy ñaanal aw buuru këram waaw booba tul aw buuru këram mu ngi noonu aw buuru këram macha allah boo ko defee nag ay sant ñi nga xam te ne tamit yàlla def na ñoom ñu doylu ma maa ngi leen di gërëm di leen sant bu wér waa dëkk bi tamit aw ma seen kay ndax ñoo ma jàppale du ma fi bayoon nii kon du ma doon dara te kenn sax doonul dara yàlla moo lépp waaye nag kon loolu ak sant moo ko waral te sant sama imam di sant ñi topp ci moom yëpp di sant borom dëkk bi kon boo ko defee war naa mën a sant Salam TV di ko soñu ñu gën a góorgóorlu bu baax ci li mu nekk yar gim ci nekkee mu continué ko te góorgóorlu bu baax te xam ne yàlla mën naa doxal lépp ci kanam aduna moom nii la maa ngi sant bu wér maa ngi sant bu wér maa ngi ñaanal dëkk bi jàmm di ko ñaanal télé bi di ko ñaanal réew mi yëpp te yàlla falal ñu président bu gan ci ñu amiin macha allah jërëjëf mbokk yi mu nekkoon rek seen émission Talent Sénégal ànd ci ak Mbaye Babacar Mbaye Gning fii ci diwaanu Pamène bu ngeen gisee ndorteelu vidéo bi di ngeen xam ñu ngi ci dëkk bi di Touba Pamène